من كل الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له للغادة الأجور والمسالك 28 décembre 2007 28 décembre 2023 tay yemoo ak jeudi ñuy fàttali ko jàmbaar ja as Cheikh Saliou Mbacké fukki at ak juróom benn gannaaw ba mu fi bàyyeekoo moom jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké ñuy fàttali ni moom moo nekk juróomeelu xalifa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom Serigne Saliou Mbacké moo ngi génne àdduna ci atum 22 septembre 1915 foofee ca diwaanu Njaaréem ci ñaari waajur yu tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak Soxna Faati Jaxate Serigne Saliou Mbacké moo nekk juróomeelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gannaaw magam ju baax ja Serigne Abdoul Qadir Mbacké diggante 1990 ba 2007 moom jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké mu nekkoon ku jàmbaare woon lool ci yeesal liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom Serigne Saliou Mbacké gannaaw bu mu toogee xalifa ci atum 1990 jëf jëf ju màgg lool jëf joo nga xamante ni ñëpp teg na seen bët rawatina Touba Mbacké ak li ko wër Serigne Saliou Mbacké taxawoon fi taxawaay bu am solo taxawaay bu Serigne Touba ñu ko daan xoole sax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ngir ay jëfam ak tamit laabeeru gu mu amoon ci mbokki taalibe yi ak li muy jëfal islam te lépp mu koy def ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala moom Serigne Saliou Mbacké gannaaw mu toogee ci xalifa bi ci atum 1990 jamono boobee ci la takkaat la xasaayam ngir yeggale naa li magam ja Serigne Abdoul Qadir Mbacké gannaaw bi la leelal Touba mu leer nañ ak ay lamp andi ay forage ngir noxam naan andi li nga xamante ni moo nekk hôpital ngir mbokki taalibe di faju moom Serigne Saliou Mbacké lii lépp nekkoon naa yoo nga xamante ni jàmbaar ja defoon nag fi Serigne Abdoul Qadir Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon ku bëggoon alquranu karim ku bëggoon liggéey ak jaamu yàlla loolee sax waraloon na mu sosoon ay daara yu yaatu ngir yaatal liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom Serigne Saliou Mbacké daara yooyu sos bokk na ci fu ñuy wax Touba Gottu Touba Ndoka Touba Njurul Touba Njàppandal Touba Xelkom gi nga xamante ni ñëpp mi nañ ko lool moom Serigne Saliou Mbacké yemul foofu nekkoon ku bëggoon xam-xam lool lu mel noonu moo waral fu ñuy wax Touba Xelkom mu sas fa lu tolloog fukki daara ak juróom gannaaw ba ñu xaymaa yaatuwaayu Xelkom moo ngi tolloon ñeent fukki junni ak juróom ci ay hectares moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon ku bëggoon xam-xam lool loolee waral na daara yi yëpp mu daal koy sos ngir tasaare liggéeyub islam waaye gën a yaatal liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul saa su nekk mu tegoon bëtam ci lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu loolee waral na nag moom jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké léppam mu defoon ko liggéeyal yàlla liggéeyal jàmbaar ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yeesal liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul loolu lépp day dëppoo ak zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu moom jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké bi mu wuyu boromam bàyyi na fi lu tolloog fukki junni ak ñaar ci ay borom xam-xam yoo nga xamante ni ñu ma sëkk leen ñu tarbiya leen yar leen ñu nekk ndongay Serigne Saliou Mbacké ñu leen wax ndonga tarbiya moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon ku leewatoon lool bëggoon xam-xam jaamu yàlla ak liggéey yaatu woon lool amoon yërmande ci mbokki taalibe yi ba tax sax bokk na ci ay waxay siyam bim naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom de Serigne Touba defoon ca mag ña donte yeewuñ ko sax ñu daal di koy barkeeloo moom Serigne Saliou Mbacké ma fa bàyyi ko ci atum 28 décembre 2007 di ko ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di werd Mbacké balla nërmal nii la Serigne Saliou génne àdduna nii la Serigne Saliou génne àdduna yàlla na yàlla yokku say mun ko baaqil xadim jaalani asna xadim liman